sëñ Amsatu nag li ma ciy jëkk a wax mooy bii mu amee fukki at ak juróom-ñett ak bi mu amee juróom-ñett fukki at ñoo yem ci moom. tànkam bi mosu koo seqi mukk ci lu dul ak jub mosu wax ci làmmiñam wi mukk lu dul ak jub mosu def ci jëmmam ji mukk lu dul ak jub ci bi mu amee 18 ans ak bi mu demee amee 80 ans ñoo yem ci moom képp nga xam ne ak jub rek lañ xam ci moom ak diine ak ngor ak lislaam ak taalibe gu mat sëkk. taalibe gi lu mu fonkoon la lu mu jàppoon la ci diggam ak sëriñ Moudou Balla ak diggam ak sëñ Fallilou ndax man mi ngi ma fekk koso 1947 laa ko fekk koso sëriñ bi jox ma ko ne ma da nga nekk ak sëñ Amsatu daan na sëñ Amsatu na nga ko jàngal alxuraan ndax daanaka àggaloon na waaye njàngam tubaab mi bu wëtul dana tax mu fëtt sëñ Amsatu yor ma mooy bokk di fanaan ñu indi fa maam Thierno mu toll ci laxaraaf sëñ Daru Marnaan mu tellu ci laxaraaf sëñ bi ne ko àggaleel ko mu àggaleel ko sëñ Cheikh Fati Fall indi fa Cheikh Fatloo jox ko sëñ Amsatu jox ko sëñ Mahmadan sëñ Mahmadan joxaat ko sëñ Amsatu ne ko moom it àggaleel ko alxuraanam ji nga xam ne nun ñii la yoroon ci biir kër ga nu nekk fa waaye li ñu jëkk a yéeme sëñ Amsatu bi mu nekkee di jàng dafay liggéeyal sëñ Mahmadan ndax bu asamaan sébbee fas bi muy yor ak machine bi moo koy jàppal loxol boppam di ji ba jant bi so sëñ Abdourahim Diop di def noonu sëñ Moustapha May di def noonu sëñ Moustapha Absa di def noonu ba ci sëñ Abbas mii noonu lañ doon def te sëñ Amsatu ko jëkkee jiitu leen ci fas bi mu daan topp yor machine bi maa ko daan womat ba ni sëñ Mahmadan jëndee giléem asamaan séb bi sëñ Amsatu topp ci machine bi giléem gi takk ma war ci kaw giléem gi di dàq keneen di womat loolu la nekkee woon ak sëñ Amsatu sëñ Mahmadan mu dellu it wëlbatiku yor fa ay gone ak i mag booba mi ngi ak Daam Tambadu mi ngi ak Mat Jaw mi ngi ak Cheikh Diop Cheikh Ndaama dafa leen a fab dugal leen ci biir daara yi sëñ Mahmadan birul toolu boppam birul dara da leen dugal ci tool bi rek ñuy liggéeyal sëñ Mahmadan di ko gonlu def lépp yoonam du ci nekk ñu teg ci diir Bada Fall ñëw ak ku ñuy wax Modou Fall mu dugalal leen ci nga xam ne mën naa ne kon juróoma ngoog yoo xam ne yi da leen dugal ci biir tool bi nangami at ñuy liggéeyal sëñ Mahmadan loolu lépp nag la mu ci gënoon a la mu ci bëggoon jàng bi barkeel moom la ko yàlla fay jàng bu barkeel bii ndax muy sëñ Abdoulaat muy ku mu mën di doon muy sëñ Soy bu ku mu mën di doon booy miraasu rek Amsatu ngay woo ak sëñ Moudou Balla ñoom ak sëñ Mahmadan ñoom ñëpp moo leen miraas waaw te li ma jaaxal ci moom musta miraas ba jël ujuratul xisaam ba waaw muy loolu waaw miraaskat yi am nga xam ne soo ko miraasee bàgg lañ la am lu ñu la wax 10% wala 5% nanga ma waaye musu koo laal danaa déedéet bu leen ko fab mun jànn ànd ak moom ci miraas yi miraas yëpp it moo ko miraas mën naa ne mën nañ koo tàmbalee ci sëñ Abdourahmane teg ci sëñ Cheikh Awa Balla ñëpp kilifa yëpp moo fay toog miraas ko taalibe yu mag yi nekkoon ci àll bi ku ci faatu ku ne moom la sëñ dem di yebal moo fay dem miraas ko kon loolu jàng bu barkeel wa loolee la ci bëggoon mu am ko jàppoon na ne it nee na ma ci gémmiñam bu Abdou Dieng desee fii ci kër gi des feek mën njaay ak Malick Dieng Abdou da bay fii gerte su peesee gerte gi da ciy jënd ñaari piis perkaal nun ñi ku ne mu daggal la ca des ca xaalis ba noonu la koy joxe sëñ Moudou Balla waaw loolu am sur def na ko ay ati te yorul kenn booba moo ko soxna Fadda moom rek a fi ne ak nijaay Mat Lamine Diop ak soxna Faddaam boobu Ëssu Mbàkke ñëwagul ci kër gi waaw loolu mu nekke ko waaw loolu la nekkee woon ak sëñ Moudou Balla loolu la nekkee woon ak kilifa yi ba ni mu dikkee li ko boole sëñ Abdoulaat mii sëñ Abdoulaat dafa ñëw fii dem kër sëñ Amsatu ndax sëñ Amsatu boo dee seet soñ bu moo doon xaritu benn bakkanam fa la daan dal moom la daan seeti di waxtaan ak moom bu demee Touba fa lay dem ba sëñ Abdoulaat miin ko fa sëñ Abdoulaat bëgg di bay mbajaan bëgg jiw fii ci Louga ànd ak moom dem ci commandant tubaab bi ku ñuy wax am ruus mu ne ko Abdoulaat Mbacké laa tudd doomi sëñ Touba laa waaye damay bay mbajaan bëgg jiw mu ne ko yow kat Bawol nga bokk
tubaab bi wax ko loolu. duñ la mën a jox jiwu fii ci Louga ci région ci cercle de Louga. te gisuñu kenn ku dëkk Daaru Musti doomi borom daaru ju la garanti. mu ne ko ànd na mag doomi borom daaru. mu ne ko nu mu tudd mu ne ko Amsatu. mu dikk sëñ Amsatu ne ko man de borom daaru mu jur mën naa ko garanti. mu ne ko non damay téléphoné sëñ Modou bi. daal téléphoné sëñ Modou bi ne ko da ngaa am rakk ju tudd Amsatu mu ne ko waaw. mu ne ko dafa am doomu sëriñ Tuubaa bu bëgg jiwu. mu ne mën na koo garanti sëñ Modou bi ne ko bu ko garanti de booy boo ko nangu. gone la waaye ku jubla te wér. sëñ Amsatu daal di koy commandant ne ko saye Modou yi nee na Amsatu gone la de waaye nit ku wér la te jub. kon danaa la garanti daal koy garanti ñu jox ko sëñ Abdou Lahad jiw woowee ci la taxoo ak sëñ Abdou Lahad nag ñu doon benn maa ngi fàttaliku keroog bi ñu ñëwee dañoo naaje ñëw lool sëñ Amsatu ne ma demal seeti ku la jaay ab gàtt. ñu defar añ bi nga xam ne bi ñuy rey gàtt bi boobu 1 heure jot na. ci guddi waaw ci suba. ñu defar añ bi nu añ ci ba ca takkusaan la nu añ bañ añee ba noppi sëñ Abdou Lahad jógee fa dem ñu jox ko bon bi mu dem Badiane génn fa seko ba. loolu moo ko boole woon nag sëñ Abdou Lahad ak jaxasoo gi nag te sëñ Abdou Lahad it def nit ku baax ku mën nitam. ku mën a fay wëlëre. waaw ku fonk it wëlëre. waaw daal di wëlbatiku nag taxaw sëñ Amsatu nga xam ne dootu dugg ci genn kër bu ñëwee. bu nuyoo sëñ Modou Ball rek dem na kër sëñ Amsatu. loolu moo ko booleeg moom nga xam ne sëñ Amsatu ci foofu la nekk. waaw lépp lu ñuy wax it wala lu ñuy liggéey it kenn du ko ci man waaw ba keroog bi nga xamante ni bii sëñ Mat Jóob yónnee na ci moom ne ko dama lay jox Astu Mbàkke ma ànd ak sëñ Mahmadan nu dem ca ba mu indi Astu Mbàkke def ko fii boobu sëñ Amsatu defoon ne moom du jóge sax koso waaw waaye li ko tax a jógee koso nag mooy bi Mat Lamin Jóob faatoo yaayam te kër gi kenn nekku fi te gone yi di gone yu tuuti mu dikk ci kër gi nag ñu indi Astu Mbàkke nag mu yor ko ci kër gi waaw mu yor ko ci biir kër gi nag donc yu soog a ñëw nag mu ber daara ji nag waaw loolee ci la way nag boo dee liggéey nag ak jaamu yàlla ak fonk taalibeem mosu koo yemaleeg dara nee na ma ci làmmiñam booba junni jafe na nee na ma mosuma nuyoo sëñ Fallu lu yës junni waaw te booba junni jafe na lool waaw nga xam ne ci gone yi la waaye lu mag ñuy woote moom lañ ciy jiital lu ñuy wax moom lañ ciy jiital loola nag daraa koy waral waaw ñii mooy sëñ Amsatu sax dàkk nag ci jaamu yàlla sax dàkk ci liggéey mëne su koo booleeg nit itam nag waaw kenn mënu koo booleeg nit waaw léeg-léeg man nit dana dem ci moom ne ko sëñ Cheikh Faye nangam ak nangam ci nattam bii rek bi ma ko koy nattal waaye déedéet xam naa Cheikh bu baax nit ki boo ko yoree ci juróom-yenti at ba mu am juróom fukki at xam nga ko waaw déedéet da koy weddi ba mu set wecc ne ne loolu demewul noonu dañ ne daal Cheikh Faye da koo liggéey lañ defee waaw daawunu tàggoo nag benn bis bu ne maa ngi fi moom waaw waaye weesuwut julleem yooyu ak naafilaam yi ak jàng alxuraan ca kaw nag la ko daan jàng nga xam ne da koy déjjite ca kaw la koy jàng ba ab dogam àgg dog bi moom du manqué su doon tukki ba dog bi jotit dana taxaw ba jàng dog bi ba àggale dana julli tisbaar jàng dog bi bu julli tisbaar lay jàng dog bi bu jàngee dog bi ba àggale su ko duggaat ci oto bi ci loolu la nekkoon waaw ci loolu la nekkoon nga xam ne loolu la sax dàkk saxal ci dongo yi dàkk waaw dongo yi liggéeyloo bii mu leen di liggéeyloo it da cey boole ne leen nag na ngeen ci ànd ku jub képp ku ci jubut it soo fi na mee toog ma nga dem waaw ndax mënumaa ànd ak nit ku jubut nii ma mel rek laa bëgg nit ñëpp mel ni waaw wax na dëgg itam nag ci loolu la nekkoon bi mu nekkee Daaru Musti gii di bay fii ci Téwru ci loolu la ne bi mu demee Mbadiane di fa bay lumbul bokki di fa bay ci loolu la ne bi mu dikkee Dulu Ngel di fi bay ci loolu la ne waaw yenn daara yi nekk Daaru Salaam yenn yi nekk Dulu Ngel yenn yi nekk lumbul bokki mu sax foofa dàkk di fa liggéey nag boole kook jaamu yàlla ak nag ku dikk loo ko wax mu def ci li moom sa ñam su du neelal kenn mukk ci na taxaw ne la awma ko wala taxaw ne la mënuma ko du ko def ndax su nuyu la dafa fonk sunna ba boo ko tegee soxla faw dana ca def dara waaw kenn du ko teg soxla mukk mu wëlbatiku ne la mënuma soxla si wala mu gàntu la déedéet faw dana la jox loo def ci soxla si faw it dana du la neenal moo xam mag nga moo xam gone nga moo xam koo man di doon boo dikkee du la neenal
loolu mooy jikkoy sëriñ Amsatu Souhaïbou nekk fii nag di jaamu yàlla nag rek yaakaar sëriñ bi topp teg tànkam nag ci siraatul mustaqim rek te mosu koo teggi nag lii ma la wax ne bi mu amee fukki at ak juróom-ñett ak bi mu amee juróom-ñett fukki at ñoo yem ci woon tànkam bi mosu koo teg ci fenn fu jubadi wala mu yëkkati ko dox lu jubadi wala làmmiñ ñëwi wax ci lu jubadi nangu wut a dégg it lu jubadi nangu koo déglu dégg kenn sañu ko bañ waaye déglu ku ne yàqu moom waaye moom nangu ko di boo ko waxee te nag nar koo saxal bu la rusut wax la lam la bu la rusee jóg bàyyi la fa du ko dégg ndax buggu caa am bàkkaar wala mu mel ne leneen a nga ci loolu mooy moom ci loolu la nekk bëgg nag mbokk lool nag bokkam yëpp mu bëgg leen nag bokki néegum ndeyam bi ak bokki kër baayam yi yëpp mu bëgg leen la ma wax keroog ca barab ba it mooy dëgg sëñ Amsatu li muy baax gi yéen a koy xame ci magam yii nga xam ne ñoo ko mag fopp ku ci nekk mën nga koo jur muy sëñ Modou Balla di sëñ Modou Yewib di Cheikh Awa Balla ku ci nekk mën nga koo jur boo seetee sëñ Moustapha mi sëñ Modou Yewib taawloo moom ak sëñ Amsatu boo seetee Moustapha Absa moom ak sëñ Amsatu juróom benn weer kon ñooñu ay moromi doom lañu te teewul ñoom ñëpp dañ koo doyloo woon fab seenu njaboot dénk ko fab seen diine dénk ko liñ ko dénkee njaboot kenn ku ci ne yor na sa doom waaw yor na sa doom jàngal na la nga war a jàng defloo na la mu la war a def yar na la itam nag da daan wax naa sëñ Amsatu daan wax naa yaru bu gone mbàkki yi moo gën a am solo njàng mi ndax njàng mi mën naa am kenn du la ko laaj te yar bi foo dem ñu ngi la koy xoole loolu la wax ne yar bi moom foo dem ñu ngi lay xoole daa wax ne yar bi ak mbind du ma ci tàggoo yéen kenn te mënu ko ndax yar bi foo dem ni la koy xoolee njàng mi nag lu rëy am na ñoo xam ne xëy na dañ la ko laaj waaye am na ñoo xam ne duñ la ko laaj te yar bi jataay boo toog wala kilifa koo toogal muy xool yar bi waaw mbind yi nee na ma doomi kilifa june war naa mën a bind ndax faaw danañ ko bind te war naa tontu lii la wax nga xam ne sëñ Amsatu nii mu toppee yàlla nga xam ne man day ba ni mu amee juróom-ñetti fukki at ba ni mu tëlee li ma waxoon rek tànkam bi ci siraatul mustaqim la ko teg te musu koo teg waaw ci foofu la ko teg ñaqam bi rek lay dunde xanaa lu ko taalibe yi jot waaye liggéey rek la xam moom bay gerte gu dul jeex bay dugub ju dul jeex waaw dugub ji bu ko bayee da koy joxe ci loolu la nekkoon du sas benn nub taalibe indil ma nangam wala demal wutale ma nangam benn nub taalibe bu la ne sëñ Amsatu wax na ma ko waxul loolu waxul du am musu ko wax kenn mënoo ma fakk ko da nga ma indil nangam wala da nga ma jox nangam musu ko am loo ko jox mu sant yàlla boo ko joxul dara it mu sant yàlla te yow taalib bi boo ko joxul dara boo soxlaa mu jox la loolu mooy mbiram waaw loolu mooy mbirum sëñ Amsatu nga xam ne daal lii la nekkee sëñ Amsatu bëgg gi mbokk gi dana jekk ba yàgg mu royum xar ñëpp mu woo leen woolu sëñ Abbas woolu sëñ Basanta Ñang woolu ma man mi woolu keneen ak keneen nu dikk yendu këram añ fa naan fa attaaya naan fa soow naan fa meew mu soog a tàggoog moom ñibbisi loolu def na ko ay yoon du xam ne du manqué loolu lépp mënoon na ko cee bañ a fekk ndax ña ca kër ga mën nañ ko waaw te loolu moom képp moo ko ci daan def kon nag loolu mooy sëriñ Amsatu waaw ci loolu la nekkoon fab nijaayam yi itam def leen ay kilifa yu mat sëkk di dem fi ñoom di diisoog ñoom di leen jox alalam muy sëñ Mat Jóob Masamba muy sëñ Mbàkke Jaara muy bàyyi sëñ Jóob muy sëñ Basiru Jóob muy Abdourahim mii nga xam ne borom daaru lañ ko joxoon mu boole ko sëñ Amsatu jox leen Musaa Ka mu di leen jàngal alxuraan waaw ba ñu bokk dem koso di fa jàng xam-xam mosuñoo tàggoo mook sëñ Abdourahim du guddi du bëccëg du benn waxtu loolu la bëgg nga xam ko ci loolu la nekk magam yi itam kenn ku ci nekk du la nuyoo mukk te ak loxoy neen du sëñ Cheikh Fati Fall du sëñ Ousmane ku ci ne ànd na ma yow ay yoon nga mu nuyu la nga mu génne xaalis nuyoo la ko ay yoon waaw def na ko ma teewe ko kenn ci koo xam ne kii mas naa nuyoo loxoy neen amut waaw jàpp na ne ñoom ay doomi sëriñam lañu lu mu am rek di leen ko war a jox toog loolu mooy sëñ Amsatu. jërëjëf xam naa li ñu wax koso jooju dañuy wax ne koso metti woon na lool. koso metti woon na lool waaye bi mu demee ba metti ndax booba mesare la ñuy roote ji te booba àddina béppay dem mesare boo xëyee mesare bala ngaa ñëw